astaghfirullah al-azim wa atub ilayhi min sawairin wa min quyab astaghfirullah al-azim wa atub ilayhi min sawairin wa min quyab saltu بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد barke Xaadimu Rasuul bokki jullit yi bokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ndigal bàyyi ko ne ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir ñu di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko wàcc ci sëriñ Amsatu Mbacké moom sëriñ Sohaybu Mbacké moom Cheikhul Khadim wàcc ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom Cheikh Sidi El Mukhtar moom Cheikh Mouhamadoul Lamine wàcc ci sëriñ Moustapha Diop xalifab sëriñ Ñaan Diop waaye wàcc ci sëriñ Lamp Diop moom sëriñ Diop ñaan wàcc ci sëriñ Ibrahima Diop mi nga xam ne seen doom la di seen xarit di seen talibé di bis bu muy woote fii ci Touba kër sëriñ Ñaan Diop ñu gën koo xam ci Daaru Salaam kër sëriñ Ñaan bis bi kañ la bis bi incha allahu taala la karos ut lay doon incha allahu taala bis bi lan la alquran ak qasida ñu di ci woote ñu ci woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah waaye bala ñoo sori ci kaddu yi incha allahu taala danañ jox kenn ci mbooloo mi di sëriñ Baara Diop mu woote ci turu bokk yi ak wëlëre yi xarit yi ak am di jàmm yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare di leen baal ak bu baax a baax a baax ginnaaw loolu di ngeen gisee jataay bi ñu toog ñu ngi wootee bis bu màgg fii ci Touba kër Serigne Ñaan Diop di bisu alxuraan ak xasida gannaaw loolu suñu kàddu dañ ci woo mbooleem daara yi nga xam si yàlla dogal na ñu ngi fii ci dëkk bi di ci jiital Serigne Khadim Diop ak Serigne Cheikh Bara Diop ak Serigne Lamine Diop ak Serigne Fallou Diop ak ku ñuy wax Serigne Abdoulahi Lo ak Serigne Djili Diop ak Serigne Madiop Sall Serigne Moustapha Gueye Serigne Alhaji Mbacké ak mboolem ñi nga xam si yàlla dogal na ñu ngi yëngu ci alquran di leen fàttaloo bis bi fii ci Touba kër Serigne Ñaan Diop. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki julli di mbokki taalibe bi ñoo ngi siyaar ñëpp tey ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér barkeb Seydina Jaalibatul Maraaxib ñoo ngi waajal bisub màgg di bisub alxuraan ak xasida fii ci Touba kër Serigne Ñaan Diop cité xasida di ci woo képp kuy yëkkati xasida mbaa ngay kuréel mbaa ngay durus rawatina képp koo xam ne yaa ngi yorub jukk ñoo ngi lay woo ci bis bi tey ñaan ñu daje ci ak ngërëmal Serigne Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké suñ borom yàggal ko fi lool ak mboolem njabootuk Serigne Touba gi gannaaw loolu ñoo ngi leen di woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi ci bis bu màgg bu ñu amal fii ci Touba Darou Salaam kër Serigne Ñaan Diop muy bisu xasida ak alxuraan ñu ci woo mboolem dëkkandoo yëpp rek mbooleem képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah foo mën a nekk rek ñu ngi lay woo ci bisu alquran ak xasida bi di woo itam mbooleem ñi ci biir réew mi ak ñi nga xam si ñëw ngi bitim réew bàyyiwuñ kenn daal ñoo ngi woo képp koo xam ne rek yaa ngi safoo alquran ak xasida te amuñu lu dul bis boobu kon ñoo ngi sàkku seen teewaay yéen ñëpp muy war a tombeek le 14 août incha allah. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi leen di nuyu di leen di ziyaare leen balu ak leen bal ak di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides yàlla sunu borom defal ko wér ak gudd fan ba naal yi mu naar egg ba mu tàmbali yeneen dem fekk ñu fekk fi ñëpp noonu lañ koy ñaanal njabootu maam borom Touba gi yëpp ak Cheikhu Serigne Bamba yëpp di wax ci kàdduk sunu yaay soxna Fatou Diop Sendini ak soxna maam Fatou Diop sunu yaay ñoom ñi nga xamante ne ñooy njiitalu soxna yi di waxtam ci kàdduk Serigne Ibrahima Diop di soññi sunu mbokk soxna yëpp nag ci sunu bés bi ñu jëm di bésu alxuraan ak xasida sëñ bi nee na mi ngi leen di sant ci seen taxawaay ci bés yi fi daan jàll di leen soññ nag bés bii di ñëw ngeen yokk seen taxawaay te yéen ñëpp ngeen teew na ngeen ko daan defee
di ñaan yàlla sunu borom may ñu fekkee ko te tal ko. auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. jërëjëfe borom Tuuba ñu ngi siyaara Cheikh Muntaxal Karim di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba lim yéene liggéey lépp mu def ci lu kawe njortam. di siyaara Serigne Hamsatu Mbàkke ak Serigne Moustapha xalifab Serigne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di siyaare Serigne Moustapha Diop xalifab Serigne Ñaan Diop ak mboolem njabootug Serigne Ñaan Diop gi yëpp di ci teg jëwriñam Serigne Lamp Diop xalifab Serigne Diop Ñaan. nuy siyaare bu baax nag sunu wasila sunu Serigne Dame Diop di leen wax ne lépp ci ndigalam lañ koy defee lépp it ci kàddoom lañ koy defee noo ngi koy siyaara bu baax te di ko ñaanal suñ borom yàggal ko ci suñ kanam te yàggal fi mboolem kilifa yëpp. di yëkkati suñu kàddu jëme ko ci bis boo xam ne bisub mbokk gi la bisub murit gi la bisub yoon wi la bisub dëkk bi la muy bisub alxuraan ak xasida bu ñuy amal fii di ko bokk ak jullit yëpp di ko bokk ak taalibe yëpp ñu di ko amal la 14 incha allah ci weeru ut wi tolloog gaaw bii di ñëw bu dellu see incha allah ñu di ko yëgal bokk yëpp di sant sun borom subhanahu wa taala ndax bis la boo xam ne ndigal li ci Cheikh Sidil Mokhtar lañ ko jëlee woon di ñaan suñ borom yokk ko ay leer te taas ñu ci barkeem bis buñ ko defee ba jébbal ko liggéey bi mu gërëm ko wax ñu ci wax yu dal xel ba ni mu fi jógee ñu yeesal ko ci Cheikh Muntaxal Karim moom it at mu ne mu jox ñu kàddu yoo xam ne day gën a dal suñu xel ndax daaw di ngeen ci am ndam lañu waxoon ren nag bi ñu demee bokk ko waaw leen góor lañu wax kon loolu am na lu muy joxañ te li ci yéeme Serigne Hamsatu bi mu fi ñëwee daaw dégg ngeen la mu wax bi mu ñëwee bay dem kàddu ga mujj wax mooy am nga ndam kon la Serigne Muntaxa waxoon Serigne am sa feddle na ko te mel na ni yëgoowuñ ci sayir si ndam loolu Cheikh Muntaxa wax ne danañ ko ci am tanu di ko ci am nag lañ yéene bokk ak jullit yëpp moom lañ yéene bokk ak bokk yëpp moom lañ yéene bokk ak taalibe yëpp moo tax ñu di ci woo mboolem képp koo xamante ne bii ab jullit nga waaye di ci woo képp koo xam ne ab murit nga di ci woo ku ñu dëkkal ak képp ku ñu xam ak ku ñu xamul ndax liggéeyub Serigne Touba la te liggéeyub Serigne Touba moom ñëpp a ko bokk kenn moomu ko bàyyi kenn képp ku bëgg lu baax rek ci nga bokk kon nag ku ci mën a jàpp ak noo ci mën a jàpp nga jàpp ku mën a xalaat na nga xalaat ku am doole def ci ku am alal def ci ndax lépp liggéeyal borom Touba la te liggéeyal borom Touba kenn du ko def di ko réccu kon maa ngi ci woo sama bopp di ci woo ñëpp di ñaan suñu borom defal nu tawféex ñu am xéewal yuñ ci mën a def noonu lañ ci wooyee ñi nekk bitim réew ak ñi nekk ci diaspora bi ñi nekk ci réew mi yëpp fenn fu fi waay mënti nekk ak ñi ne ci dëkk yu toggalikooy ci biir Sénégal yëpp ñi ngi leen ci woo di leen wax ne bis bi bisub ñëpp la bisub képp ku bëgg lu baax la kon noo ngi ciy woo nag ñëpp nag di ci woo ñëpp daayira yi ni ko sëñ Moustapha waxee léegi rek mboolem daayira yi nga xam ne ñi ngi ci gox-goxaan bi ñi ngi leen ciy woo bu baax a baax te di leen woo ci ñu bañ a ñëw rek ci bis ba jàpp nañ leen a invité ci bis bi waaye nañ xam ne bis bi seen bis la ñu ñëw bokk ci taxawaayu bis bi ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp dañuy bañ a lim di juum waaye képp koo xam ne ci gox bii nga nekk rek waa mbaalu ko wër mbaalu ko jege rek ñu ngi la ciy woo te di la wax ne mbir mi sa mbir la nu di leen sant bu baax a baax it yéen waa DMTV ci taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci yoon wi am ko ci xasida yi ñuy ñaan ci barka borom Tuubaa suñu borom dolli leen a taxaw ba li ngeen yéene liggéey ci yoon wi liggéey ko ci xasida yi suñu borom dafa leen kàttan ba ngeen matal ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh barik li allahumma fi hayati waj'al fuadi watanal ayati habli yakani bisa kulli man yatub wali sawahiri abim ma'al quyub